xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës. Adama Fall nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee la lool fii ci réewum Sénégal, waaye itam taxawaayam jëm ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi nga xam ne nag moo fi daal di nekk, waaye itam njiit la di ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. moom Adama Fall saa bu nekk rek day daal di dal ci gouvernement bi nga xam ne nag moo fi daal di nekk, waaye itam di dal ci ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. moom Adama Fall ñu gën koo ràññee ca plateau kookee nga xam ne nag moom moo di Aïssatou Diop Fall. niki ginnaaw suba ci altine bi la 11 dañu ko daal di convoqué foofii ca cybercriminalité. moom ki nga xam ne moom moo di Adama Fall ana lan la daal di wax ba waral moom ñu daal di koy wóolu lundi bi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal. ku ne xam ne nag kaddu yi nga xam ne daal na ko yëkkati muy kaddu yu juunu di ko jëmee ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bii fi nekk, waaye itam njiit la di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. kon nag moom lundi la ñu ko daal di wóolu foofee ca cybercriminalité. bu ko defee nag des na leen toppal xibaar bi ana jan wax la daal di wax moom Adama Fall nekk itam koo xam ne ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal. jan wax la wax ba waral ñu daal di koy wóolu foofee ca cybercriminalité. bu ñu yegsee ci li nga xam ne nag moom moo di le 11 novembre des na xam mbiru ki nga xam ne moom moo di Adama Fall fan lay daal di mujjee ak itam lan moo tax ñu daal di koy wóolu.